bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama yallahumma waaw sëñ bi koo xam ne dinaa di duggee ñuy jàngale benn bas ci tawfiq yàlla ñu moo yëngu ci moom yàlla lu yëngu ci moom yàlla lu yëngu di ñaram am benn mbokk doom la bu ko indil benn béy ci béy di sëñ si bàyyi béy ba mooy fa kullu ma yaxsul بالبال أبد فبقنا اتفاق ربنا الأحد نعم الإيمان من جانب يبسل وتنجز من يبنو كلام دور عالم لخرم لخرم سيبوا ودنا نعم دورنا اليوم يدورنا الجن يتبسل مول دورنا باونا للمبين باونا للمبين سيدنا علي الخواصمين مما جاهدين lépp lay jëm ci diggante borom ak kenn dafa waxoon ni yaa rabbi nawaytu nafya kulla ma aqada bil qalb fi haqqika wa huwa anta manfiyun bi sawmi alim kamalihi dafa waxoon ni yàlla man de yéene naa ci sama xol dàq lépp loo xam ni ak xol da koo fas ci sa jëmm da fekk mu dàq ci yow lépp lu dàq ci yow sa xol fas ko loolu yéene naa dàqal na na ko loolu de lu dàq la ci yow ba faaw loolu daa ko ci yow ba faaw moo xam ci ñetti doomu aadama la wala am ñàkkam loolu daa ko ci yow daan tey fekk daan ñëw comme xam ne ni liñ naan taw fi da ngay nax ci ba pare loolu isbaat moom la def maanaam dafa yéene dàqal borom bi lépp loo xam ne lu yëngu ko ci moom mais dàqal naa loolu kon dafa nax ci ba pare boo ñëwaat nga daañu ko yaa rabbi nawaytu an usbita kulla ma aqadahu qalbu fi haqqika bi sababi kamalihi wa saadatu laka abadan walam yakuna martiya na ko bu ma la dàqalee lépp lu yëngu ci yow nag maa ngi yéenewaat ba léegi melo yooyu nga xam ne ay melo yu màgg la ci suñu borom mu saxal ci suñu borom melo yi nga xam ne dafa dàq ci suñu borom bu doomu aadama ko boobu mu dàq la ci suñu borom waaye buñ koy dama tënk rek buñ koy dàqal lépp lu dàq ci moom di ko saxalal lépp lu sax ci moom lam ko jeexalee rek dana ko kullu hada la yaani annani aataytuhu ma yastaxiqu maanaam saxalal gi may saxalal sama borom lépp meloo mat dàqal li ma koy dàqal lépp meloo xam ne dàqal ci moom ji loolu tekkiwul ni dama koo jox lii nee naa ñu doon ci li tax yàlla bu akbaru minhu ndax yàlla moo gën a màgg li may xalaat ay ñooy nag yàlla moo gën a màgg ne yàlla moo ko gën a màgg akbar minhu fi alami xalq akbar minhu fi xulul xalq bu Moussa wax loolu ba pare lu Moussa wax rek maanaam am na lu mu cay tegaat léeg-léeg mu ne allahu akbar léeg-léeg mu ne alhamdulilah xam naa ko jot ko suñu béy ci dara la jox moo laa jaar yëpp waaye lan ko jeexale dana li yàlla ci jëmmi suñu borom ba nga xam ne doomu aadama mënu koo tudd waaw li yàlla ci jëmmi suñu borom bi da nga xam ne doomu aadama mën na koo tudd
yell li nga xam ne moo yell ci jëmmi suñu borom te doomu aadama man koo tudd mooy kalimatu laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadiir nee na daal li nga xam ne moo yell ci jëmmi borom bi subhaanahu wa taala doomu aadama man koo tudd nee na mooy baatu laa ilaaha illallah amul benn buur bu la yoo jaam bu dul yàlla moom képp amul ñaan yàlla nguuram gi bokk ko kenn yàlla nga dégg koy wax naan suñ borom moo xaaj nguuram gi si bokk ko di déedéet loolu sëñ Tuubaa ci moom moo ko njëkk a dafa waxoon ni yaa waaxidan fii mulki aw isaarati yow di nga xam ne kenn nga sa nguur gi doo ko bokk kenn kon loolu la ñu sëñ Aliou Xamaas ci ay munajaatam li nga xam ne fekk nañ ko ci ay bagaasam nekk na man fii na ko bu ma la ràqale lépp lu yëngu ci yow nag maa ngi yéenewaat ba léegi di la saxal lépp loo xam ne lu saxala ci sa jëmm ji wala ci sa àq ngir mat di nga mat na ko loolu day lu saxla ba faaw te du dàq lépp loo xam ne lu saxla ci sa jëmm ji ngir mat di nga mat loolu lu saxla ba faaw te du dàq moo xam ci nekku doomu aadama la moo xam ci nekku doomu aadama loolu mbokk yi ci dégg mooy li ñu tuddee sifaatu kamaal bi di la subhaanahu wa taala melo yi nga xam ne melo yu màgg la ci suñu borom mat gi mu mat lépp ñi loo xam ne doomu aadama dafa dikk suñu borom dafa bind doomu aadama ngir ñëw yooyee mat bi suñu borom déedéet maanaam li ñu bëgg a xamal moom suñu Aliou Xawas mooy mat gi suñu borom mat moo xam doomu aadama dafay nekk moo xam mu ñàkk loolu moo ci melo yooyu nga xam ne ay melo yu màgg la ci suñu borom lu soxla ci suñu borom melo yi nga xam ne dafa dàq ci suñu borom bu doomu aadama ko boobu bu dàq la ci suñu borom waaye buñ koy damay tënk rek buñ koy dàqal lépp lu dàq ci moom di ko saxalal lépp lu sax ci moom lam ko jeexale rek dana ko wa kullu hada la yaani annani aataytuhu ma yastaxiquhu maanaam saxalal gi may saxalal sama borom lépp meloo mat dàqal li ma koy dàqal lépp meloo xam ne dàqal ci moom ji loolu tekkiwul ni dama koo jox lii nee naa ñu dem ci li tax yàlla bu akbaru bi ndax yàlla moo gën a màgg li may xalaat ci ay ñëwee mag yàlla moo gën a màgg ne yàlla moo ko gën a màgg akbar minhu fi alami xalq akbar minhu fi xolul xalq سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى خير خديمه محمد الدين وعلى من اقتفى آثاره إلى يوم الدين. وكذلك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمال سنتي صلى الله تعالى من مصطفى صلى الله عليه وسلم من سنتي مولانا سيد الخليل dengan segala sesuatu sudah
gisul moom la wax bu ñu tàmbalee lépp ci ndigal la rek bis bi ñu si jéem a ci kilifaam rawatina jabar seen soxna bi xam ngeen ne moom jabar seen soxna yëpp ñu sëqi kër yi waaye seen soxna dañ cee rawati ñoom ñu wéy ñoom ci nelaw loolu moo tax fan ci war a jaar foofu la ci jaar ba loolu moo waral mu dem nii mu dem kon sëriñ bi nee na ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ndax moom bu xam ne dafa dëgg sëriñ Soxna dafa dëgg sëriñ Soxna bi ñu bëggee ñëw si dina yëpp loolu nag la ko waral rek ma dañ ko see topp yar ko ci ndax su naa ñëw xawaas bi nga waxtu say bi kaaraange ñu ko war a dox yi lépp ba lépp mucc ay ñu doxale ko noonu bis bi bopp maa ngi ci toppaat noonu nga ci toppaat noonu ba leen ji kon taxawaay boobu nga xam ne moom la sëriñ bi taxaw ak ko jàpp ci liggéey suñu Aliou Xawaas ñaanal ko seen béy nee nañu ko ci sant bu baax te ñu ci gërëm di ñaan li muy sax te du ko wër di ko bëgg ci kër sëñ Tuubaa muy ngërëmam yàlla ko yàlla defal ndax wér ko tal ak kàttan ci ginnaaw kilifaam yëpp moo ko seen xarit moom daal ñu bàyyiwul kenn waa daayira bi yëpp seen béy ci ñu leen di sant ndax ñu ngi doon xëy na ba ñu seen bi yor ndigal maanaam nañoo bañ a ñëw ñëpp wala bu ñu ñëwee mën na ko def noo xam ne xëy na dana ci am lu muy xelal waaye ñun ñëpp wax dëgg yëpp nañ ko tàmbali ba tey cant yi mën nañ ko tàmbali jëlee si xaalis si la suñ morom yi ba ci suñ Moussa ñi nga xam ne suñ fan faal suñ ñoom dañ fay faral ñoom démb suñu naan ngom ñoom dañ fay faral démb baas ñoo ko baas installé lépp waaye toog yi soxna yi ñoom dama loolu bari ñoom ñëpp ànd na ñoom jóge ma yàlla siis ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi loolu nee na war gis na ko tax xolam sax na ci ñu rafet bu baax a baax di ñaanal li nga xam ne moom la ñu yëpp li wër muy jaw koy faral ku ko xas am nga gën a ci sa diggante sa borom am nga gën a sa diggante sa tubaab muy ngërëm yàlla na ko suñu borom kon defal ci barke sama xam kon xam naa kàddu yi dañ koy wàccee foofu nga kàddu yi sant la ñu ngi leen moom si bi ko xam na ko léegi nee na bu ñëwee misaal ji lay sëñ bu xaaral la lay wax nga xam ne sëñ bu xaaral ñu ngi ci sariya ak ñu ngi ci xaqiqa ak ñu sàmmoon ci woon ci koy affaire yi mu mën woon te moom sëñ Abdou Xaadir da doon wax ne ñu ma ñàkk xaritu xol muy ñëpp ci leen ci xol te kooku sëñ Soxna Mbacke la wàcc mën a dañoo wax dañ demoon ci waaw ko gis ñu ma ci xol kon loolu mooy doxin bi nga xam ne li ñuy wax bu juddoo ci am tànk faaw day naaw day jàpp bokkam moo tax moom loolu kon ñu sant bu baax a baax waaye des nañu xaalis bi nag mu suñu sax am na bàtt soxla bi ñu nga tànn ñu di ko taxawal bis bi dafa bu jiw la ci ñeenti at yoo xam ne dafa wax ne seen doxin ak seen pas-pas da koo neex ba tax saa bis bi ñëw mu jóg mu sàkk sëriñ bi mu yebaloon ko mbooloo ñu ñëw taxawal bis bi loolu sëriñ bi ñu ngi sant ndax bis bu mel nii nga xam ne bisu buur yàlla la bisu nit baax na bu ci wàññi mu naw doon ngir yàlla mën na see juddoo loolu ku la ci woo bëgg nga la bu baax te boole la ci boppam mu sëriñ bi ne ñu ngi ci sant bu baax a baax kàddu ñaareel bi dama koy tënk rek ci seen béykat yi jógee jëm ci sëriñ bi di kàddu cant moom itam nee na ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax a baax te cant bi nga xam ne ci wàllu yoon sëriñ Cheikh jàll bi ci sëriñ bi doon sëriñ Sohaybu wàcc bi ci sëriñ Fall bi sëriñ Sohaybu jëm sëriñ Sohaybu gépp bay bu kenn ba ci seeni njaboot ñoom kon loolu bu ca wàññee sëriñ Xaadim nii ñu wax jaare ko ci moom dañuy yóbbaale ca ñun ñëpp ndax nee na sëriñ Xaadim day wëñale di xaritam di sopp mbokk mi lépp lu mu nekk dana ci nekk yaakaar naa ne bisu tey ji sax waxoon nañ dana ci ñëw waaye xam ngeen ne jigéen fan yi dafa xat ci moom lool ndax sëriñ bi waajtaay magal
waaj ngeen yaram xaw a diis bi nga xam ne xaw moo koy jege loolu mooy tax dem ci kii daal di leen ci rek lu kii mu yeble moom moo xaw waxoon na ne bëgg naa ñëw ci jotaay waaye ba mu ko waxee ne ko damaa bëgg sa mbooloo bi ñëw taxawal bu liggéey sëriñ bi da ciy fekk yabal mbooloo bi def nañ ci bis bu njëkk ba man mii maa ñëw rek. والصلاة والسلام على رسول الله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sëriñ bi Muhammad nee na mu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di jiital ci nuyoo bi sunu sang Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides di teg ci nuyoo boobu dañoo bëgg sëriñ Tuubaa gépp ki ci nekk ba ci ki ci mujj di jiital ci nuyoo bi ba tey di ko baral nuyoo moom tamit sëriñ Abdul Ahad am Cheikh Sohaybu di ko waxal ne kenn la ci ñun yéen bu rëy boo xam ne am na ko ci naar yi ak ko fonkeel te loolu ñun ñii la war a ci moom kon ñu koy sant bu baax a baax sant boobu sëñ bi ci wax nee nañu ko raw la ko naar yi fasal ci seen xol yi nee na fekk na ko Mbàkke boobu ñu ba tey fekk na ko foo mu nekk ca Tuubaa yi tamit am ak Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké maa ngi leen di sant bu baax leen naan ko sant bu ko seen fan di jox nuyoo bi ba tey kilifa gi toog ci kanamam te woote yëkkati kàddu ci kanamam ndax mooy suñu kilifa tey ci li ñu bokk di nuyu Sëriñ Béthio nag di nuyu nag Sëriñ Béthio di ko xamal ne ko woote bii mu woote te ndigalal kilifaam te toog ko ci ndigalal kilifaam Sëriñ Moustapha am nañ ci am mbégte mu rëy mu ne ak teggin ni ko sëriñ bi jàngale ab yar mooy li am solo ci doomu aadama ak teggin yar bi moo lay may mu mën a jaar ci jàngaleem sëriñ bi lim jàngale mooy ak taalibe mooy koo xam ne daa gëm yàlla jëfandikoo lislaam jëfandikoo itam tawxiid boo boole ñett yooyu suñu paati lim leen kon nga leer na yow da nga nekk taalibe boo nekkee taalibe maanaam yàq rek mooy ci yow dafa rek mooy nekk ci dafa bu bokk mu koy yàq kon ñu ñaan yàlla sàmmal ma suñu mbokk gi ba dara bañ koy bu yàqoo rek day yàqu day yàqaale la ci kanam xale yi itam bu toll nii di leen wax lu passé woon ak doxin wa amoon ñu ciy roy dina gën a dundalaat bopp kon xale yi ànd leen boole seen doole boole seen xalaat tey muñ leen am bañ a yàkkam di am ko defee àdduna dana jag dafa am na ñoom ñu leen xamee askan woo xam ne fu ñu tudd dañuy daal di ñaan lislaam moom la ñu xool ci yéen moom la ñu yaakaar ci yéen bëgg ci yéen ba tax na kenn ku nekk ci ñun ak yéen nga jàpp boppam ne mooy ko war a guidé mooy ko war di defar
na ci suñu diggante baax war na ci suñu diggante baaxoos suñu way jur boobu nga xam ne man ñi jël kàddu di wax moom ñi jël kàddu di wax ak ñun ak ñi nu maasee yëpp ak ñi nu maasee yëpp fii la ñu yaroo ci kanam fii la ñu yaroo ci kanamam ci Mbàkke Bawol mooy dox ñu dox mu doxal ñu ci anam bu rafet mu doxale ñu ci anam bu rafet mooy li nga xam ne gone yi wax nañ ko fi lii nga xam ne gone yi wax nañ ko fi joxuñ ko ne ñu sëñ Modou Diakhou Mbomé di paati ak sëñ Paate discours yi jël ci moom nee na discours yi nga xam ne moom la ñu jël ci moom wax ko ci moom wax ko ci moom lu dëgg la lu dëgg la lu wér la lu wér la lu ma fekkee la mat lu mu fekkee la moom nii ndax bay xawaas nee na maam xawaas lii sëñ Béyti bëgg ko wax loo ma ko lii sëñ Béyti bëgg boo tax mu wax loo ko ko mooy diggante mbokk bi diggante mbokk bi ak kilifteef bi ak kilifteef bi ñaar yooyu dafa gis ne moom wax na ci ba jeex tàkk moom day dox na ci ba jeex tàkk ndax ci li ñu ko nekk ci li ñu ko nekk ni sëriñ bi jógee Njaaréem ñibbi si Touba di sëriñ bi jógee Njaaréem ñibbi si Touba maam Ibrahima Dior am ndigalal ñibbi si Mbàkke maam Ibrahima Dior am ndigalal ñibbi si Mbàkke ak yooyu la maam Ndonga def ci la maam Ndonga def ñu jël Baay Xawaas jël Baay Xawaas ñëw jox ko maam Ibrahima Dior nañ ma demee bi ñu koy jox wax nañ ko ne bu ñu ko koy jox ma Baay Xawaas booba ci mbirum àdduna mën na wax xàmmeegul ndeyjoor ak càmm mu jox ko sëñ Ibrahima Dior mu gënal ko doom ya mu jur muy maam sëñ Balla ak sëñ Bay kon ci wàllu mbokk li béykat yi wax ci wàllu mbokk lii sëñ Bay ci wax tàmbalee foofu ma tàmbalee ko borom mu dem diir fukki at ak juróom loolu doon na diir fukki at ak juróom ñett fii ci Mbàkke Bawol ñu judd ñu feeñ jamono fekk leen fi ànd ak ñoom ñu dina yar ñu di ñu yar ba ñu nekk ay magi jëm ba ñu nekk ay magi jëm dañu bëggoon ci yar la ñu bëggoon ci yar ñu def ko ci ñoom ñu def ko ci ñun teewaayu suma waajur sëriñ may amaat ci teewaayu suñu waajur sëriñ may amar kon doon rafetal ak mbokk da doon rafetal ak mbokk xool ca loolee tàmbalee xool ca loolee xam ne ñoom ñu sëriñ Baay Xawaas sëriñ Baay Xawaas ba ci Baay Balla ak Baay Mbay jëm ci suñu ñaari wéyjur yi muy sëriñ Aliou Amar muy sëriñ Aliou Amar Baay Ibnu Amar sëriñ Ibnu Amar di sëriñ Mbay Aas Jaxumba di sëriñ Mbay Aas Jaxumba Baay sëriñ Bay ba ci Baay sëriñ Bay ñii salaam Baay sëriñ Daaru Jaarim Baay sëriñ Daaru Mati Jaarim ñu limee mën na maa juum nee na bu limee mën naa juum waaye ñi ci seen kanam lañ yaru waaye ñoom ñi ci seen kanam lañu yaram bi ñu gisee fii ci Bawol bi ñu gisee fii ci Bawol ñu ànd ci relation bu rafet ñu ànd ci relation bu rafet ñu àndandoo fii ñu àndandoo fii tukki Kajoor tukki Kajoor ay watiir la ñuy war ay watiir la ñuy war muy suñ àll yi muy sëñ Aliou muy Baay Ibnu muy sëñ Ibnu muy Baay suñ may muy maam sëñ May ba ci suñ maam bi jëlaw ba ci suñu maam bi ñu daan wax maam bu ma góone moom moo nga jàngal alquran ñoom bu ma saa jógee fii buñ masaana jóge fii dañuy dem Kajoor dañuy dem Kajoor dañuy dugg ci wati di dox ba ak si jàdd ak njaand dañuy dugg ci watiir di dox ba ak si gàdd ak njàmbe njaand la ñuy mujjee ji njàmbe la ñuy mujjee bu ñu demee buñ demee fekk fa seen kilifa fekk fa seen kilifa seen mag Baay Basiru Amar seen Basiru Amar ñu saafanteeg moom ñu saafante ak moom am fa ay fan am fa ay fan mu digal leen mu digal leen tere leen tere leen ñu daal di continuer seen dox ñu daal di wéyal seen bopp bokk na ci liñ daan rafet loolu bokk na ci liñ daan rafetale ak bopp ku ci masaa am sa doom itam képp ku ci masaana am sa doom mu jàng mu jàng alxuraan alquran ba mokkal ba mokkal ku mel ne maam Ibrahima ku mel ne mag Ibrahima bu mel sëñ may mokkalee alxuraan bi Baay Sëñ May mokkalee alquran dana bul dem fenn tax ko na bu dem fenn ci sa baay ndongo demoon ci sa baay bongo ba mu jox la ndigal ba mu jox la ndigal mu la wax nga def ko lu mu la wax nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko bokk na ci liñ daan rafet rek bokk na ci man daan rafetale seen bopp buñ dajee fii ci Bawol itam biñ dajee fii ci Bawol bu ñu dikkee yéen fii fi Baay Sëñ
moom dañuy yem ci moom ëllëgee bu ëllëgee ba sëñ day jël tànkam waaye sëñ moom day jël tànkam na leen nañ daje kër sëñ àndi na leen nañ daje ci kër sëñ àndi bu ëllëgee mu ne nañ daje kër sëñ im mu ne nañ daje ci kër sëñ im sëñ xalaas ñoom sëñ xalaas ñoom ak sëñ Balla bay sëñ bay ñëpp ñoom ñëpp ñoo àndandoo di yenn fi barab di fanaane fi barab kon bokk na ci lu gën a yu war a roy kon bokk na ci lu gën a yu war a roy doxin bu rafet woowu xool doxin bu rafet woowu ñu koy jéem a dox te loolu kon nag maa ngi ñaan yàlla sàmmal ñu loolu yàlla may ñu kilifa nag yàlla may ñu kilifa ñu xool ci kilifa yi jiitu woon ca kilifa yi jiitu woon nañ doon doxee ñu di suñuy maam suñuy bay topp ci ñii di ay doom ñu jóg topp ci suñ xaari mel ni sama wet sëñ ci wetam sëñ Ibrahima ne ah ñoom ñooy suñuy mag tey ñooy suñuy mag tey waaye ñoom day bët bu ma doon xool bàyyi sëñ may doon xool bàyyi sëñ may xool bàyyi Aliou bay ko xool bàyyi Aliou bàyyi xawaas moom laa koy xool moom la koy xool ma ne bu ma nee defal ma def bu ko nee defal ma def bu ko nee bàyyi mu bàyyi kon foo gën a dem tànkam di sant ñëpp di sant sëñ bay di sant sëñ bay ji ci woote ji mu woote yàlla ko yàlla di nga kanam moom ak mbokku kër Baay bi gépp yàlla sama borom sàmm leen ñaan ñëpp ci bis bu tedd bi di ziar itam taalibe yi aju ci Darou ko fu ñu mën a nekk ñaan yàlla mu yokk dimbali seen taxawaay ak seen pas-pas di ziar bu baax kilifa li nga xam ni moo war a ñu daje fii muy njabootu Sëriñ Xawaas Sëriñ Abdou Xawaas di jël ziar boobu di ko teg ci loxo yi suñu waajur Sëriñ Bay ci Amar mu jot leen ñu ko fi njaboot mooy waxtaan bi ndax lislaam moom ci ñetti ponk la tënk muy al iman gëm yàlla gëm bu rafet al islam di ko pratiquer comme ni ko yonent sallallahu alayhi wa sallam di jàngale al ihsan mooy ndono li Seexul Xaadim indi fii sa Seydi El Hadji Malick dundal ko ca barabam Alaaji Abdoulaye Niass doon ko dund ca fa mu nekk mboolem turuxu suufi yi doon ci dund loolu mooy ihsan kon limaan lislaam lihsaan mooy tasawuf ñi nga xam ni am nañ ak ràññeetle ak ko xamee ci limaan ci gëm yàlla bu rafet xam ni bu baax itam naka la si jaamoo suñu borom ci sharia mooy ñi nga xam ni nangu nañ ni yàlla am na gëm nañ ko te ñu ngi koy jaamu waaye am na ponk bu leen jaaxal mooy tasawuf ñi réere tasawuf nag nañ xam ni ihsaan lañ jëm comme ni ko sëñ bi jox ko waxee léegi Sëñ Tuubaa dafa wax ci bi ñu koy ubbi ci bunt bi def ni fa jiitu fiihi bi kitaabin xat xawal shifaan min asqam xalqahu xawla dinaa leen indil benn téere bu nga xam ne mboolem maladie yi dal nit moo xam problème xol la namul nitu yàlla da ko yàlla defal moo xam ñàkk xam lislaam ak sharia la moo xam umpale li ci biir yokkub lislaam muy tasawuf ñu ne naa indil benn téere bu nga xam ne bu doon médicament la dina wax ni médicament la bu baax ci ñoom bu nga xam ne fu mu fekk tawat yooyu dina ko fa jël muy fa jiitu fiihi bi kitaabin xat xawa shifaa man asxam xalbahu xaw ki nga xam ne xolam dafa yàqu ba mënut a nangul nit yàlla yi bu góorgóorloo leen téere bi suñu borom dina ko dindil tawat yooyu mu ngi nas man yem mu xaala kulla muhtadi wa xaala muntahin idaa lam yahtadi muy def naa ko ci façon bu nga xam ne nose naa ko way ko ba mu neex a mokkal ci ki ko bëgg a mokkal ku ko jàng situation boo mën a nekk bu sa xel demee ci biir ñi may wax dina la mën a dimbali moo xam ngay doon ndaw li doon jóg wala ngay mag mu yegg waaye bëri bu ngànnaay la ci képp nga xam ne bu ngaa nangul mag mu yéen a defar kon isil xasuubu laysa santifaaxi bi fadli man asara bi tibaaxi muy dafa am nag maladie bu ñuy wax iñaan du jariñ mukk ki nga xam ni jamonoonte la ak ki ma yónni mu nekk mursal ci ñi mën a waxal ma def ci moom cërub yàlla ni ko demal nga wax nga jàllale message yu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam
muy ko mel ni Seexul Xadim wala sax Seydi Hadji Malick wala Alaaji Abdoulaye Niass wala ku mel ni ñoom message bi ma leen jox pour ñu porté ko war ko indi ci àddina mu ne ñëpp daanu ci jàng ñi nangu waaye kenn rek mooy am jafe-jafe nangu ci ki nga xam ne yàlla deful ci xolam mu yóbbal boobu ñu leen def saa saa yóbbante suñu borom yóbbante jaarale ko ci yonent bi mu ñëw mboolem mbindee fi yàlla yi ñi nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko def ko muy jumtukaay muy lu metti lu jafe ndax dagg say nelaw njël foog bàyyi na nga newoon janoog sa borom ngir wax ko ni ko maa ngi nangu ci li ma digal ma di ko def sans condition tisbaar jot takkusaan timis jee yooyu mu fexe ba moom kuy waxtaane Serigne Aliou Khawass di nga jaar ci yoon boobu mooy yoonu julli ak jàkka ak mu fexe ba moom identifié wu ci côté boobu te imam Shaafi'i dafa wax ni suñu borom subhanahu wa taala in lam yakun al ulamaau al aamilin awliyaau llahi fa laysa lillahi wali nee na yàlla su fekkente ni amul wàllu ci biir ñi jàng ba dañu bu réer jàng sharia bu dégg ko xam sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jëfee imam Shaafi'i nee na bu fekkente ne yàlla amul wàllu ci ñooñu kon yàlla la amul wàllu kon moom bu jógee dégg mooy ponk yi nga xam ne mbindeef sant ko boromam moo ko sant mu fexe ba nit ñi xàmme ko ci loolu njàmbaar te itam nag am na beneen côté bu nga xam ni lu waay gàtt xam-xam xam nga ko si Aliou Khawass mooy nangoo jàpp njàmburam ak nangoo liggéey bindewu la xam te yonent bu baax ñu koy wax Seydina Daawud alayhi salaam dëkkoon na ak ay nit yàlla yu ni ko ci ñoom mu ànd ak ñoom àndin bu gën a rafet waaye nag di ca boole di dunde baytul maal alal ji nga xam ne moom lañ dajale muy magasin bu nga xam ni ñëpp a ko bokk muy kees bi nga xam ne ñëpp a ko bokk mu ngi ci génne dépense gërëm ba suñu borom bëggee mu bàyyi ko bëgg mu ñàkk di dunde dafa yebal Jibril alayhi salaam ñu ko demal nga fexe ba sa waaj yi gàtt yi ne ci moom ndax ab yonent la ci wërtu takk dara te gis naa ci mu war a def yonent bi dafa wax ni awwalu maa yuhaasabu yawmal qiyaama nee na li njëkk a seet bis pénc mooy as-salaa mooy julli nee na bu baaxee duñ seet leneen parce que dañ naan kooku jël ñu koy xoolal leen ndax julli mi nga xam ne moo gën a jafe parce que mboolem jaami yàlla yi suñu borom bépp mu ci war a mën a jox yonent bi day ñëw ni Jibril alayhi salaam mais julli moom dafa ñor suñu borom ba mu wokk ci kaw al isra wal mi'raj dégg ngeen ko subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu yàlla dafa yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéegal ko ci asamaan mu dem ba sidratul muntaha dem ba jàkkaarloog boromam war nañu Isra Hawa maa dalla saahibukum wa maa huwa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa yéegal ko ba ci kaw mu wan ko ya ko soob jox ko ñetti xeeti xam-xam bii mu daganal ci mboolem jullit yi ñu xam ko bii mu araamal ci jullit yi ñu xam ko bu dul jullit yi nga xam ne am nañ pëstéef xam-xamu charia la jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu jàngal ko ñu mën a pratiquer comme ni ñu ko jàngalee xam-xamu xaqiqa mu doon lu nga xam ne ñenn ci nit yàlla yi dinañ ko xam am na nga xam ne nag moom duñ ko xam ndax am na ñoo xam ne umpali nañ ko umpali ko tax ñu weddi moom moom beneen xeetu xam-xam bu nga xam ne yittee cee jot nañu Serigne Aliou Khawass nag yóbbal boobu ñu leen def saa saa yóbbante suñu borom yóbbante jaarale ko ci yonente bi mu ñëw mboolem mbindee fi yàlla yi ñi nangul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko def ko muy jumtukaay muy lu metti lu jafe ndax dagg say nelaw njël foog bàyyi na nga newoon janoog sa borom ngir wax ko ni ko maa ngi nangu ci li ma digal ma di ko def sans condition tisbaar jot takkusaan timis jee yooyu mu fexe ba moom kuy waxtaane Serigne Aliou Khawass di nga jaar ci yoon boobu mooy yoonu julli ak jàkka ak mu fexe ba moom identifié wu ci côté boobu te imam Shaafi'i dafa wax ni suñu borom subhanahu wa taala in lam yakun al ulamaau al aamilin awliyaau llahi fa laysa lillahi wali nee na yàlla su fekkente ni amul wàllu ci biir ñi jàng
ba dañu bu réer jàng sharia bi dégg ko xam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jëfee imam Shafii nee na bu fekkente ne yàlla amul wàll yi dañoo ne kon yàlla amul wàll yi kon moom bu jógee dégmal ponk yi nga xam ne bindeef sant ko boromam moo ko sant mu fexe ba nit ñi xàmmee ko ci loolu njàmbaar la te itam nag am na beneen côté bu nga xam ni lu waay gàtt xam-xam xam nga ko ci Aliou Xawas mooy nangoo jàpp njàmburam ak nangoo liggéey bindeef la xam te yonent bu baax ñu koy wax Seydina Daawud alayhi salaam message bi ma leen jox pour ñu porté ko war ko indi ci àddina mu ne ñëpp daal ci jàng yi nangu waaye kenn rek mooy am jafe-jafe nangu ci ki nga xam ne yàlla deful ci xolam mu mën a nangu nit yàlla mu ne wala yasurruhu matal asnaani ziwa halakihi bil aqlaam mu ne moom de dina dem ba yegg ci sax bu ne nitu yàlla baa ngi lii yàlla def na ci ay qualité au lieu que mu yéene ko li ko yàlla defal mu dund ak moom jariñu ci waaye nee na ko yéene génn àddina wala yasurruhu matal asnaani ziwa halakihi bil aqlaam Sëriñ Tuubaa ne a'aadana Allahu min al-hasuudi wa kulli mubtadi'in bi zikri daal di muslu rek ci li nga xam ne moo tax nit ñi duñ nangul nit yàlla yëpp yàlla defal kon suñu mujj jamono ko présentation bi nga def fekk na Seexul Xadiim présenté nit yàlla yi ba ñu xam leen nga ñëw jaaraat ci kenn nag ci ñi nga xam ne ñoo toppoon nit yàlla yooyu moom la ñu ñaanal tey di Sëriñ Aliou Xawas bokk ci askan wi tedd bu sell waaye li askan woowu di tedd bu sell yëpp dafa jël askan bi def ko muy ab soññee ci moom waaye jël ko def ko caq teg ko ci baatam ku jàkkaarloo yaakaar ni moo la gën ngir moo la gën askan dafa doon loolu waaye ab soññee la ko defoon ak ndénkaan tey nitu yàlla bu baax ni ca fas ne ñu wax Sëriñ Hadi def nii nit ñi xàmmee nitu yàlla ak nitu àddina mooy nitu yàlla garab bi ci dënn bi la ko suñu borom di takkal mbooloo mu ci ginnaaw la ko suñu borom di takkal mbooloo mu dëgmal duñ xam ne nitu yàlla ngi ñëw waaye ñi topp ci ginnaawam di daw na di fakkastaloo ko tërëf ngir bëgg a jëriñ ci moom ñoom dañoo gis garab bi ko suñu borom takkal ci ginnaaw nitu àddina nag garab bi dënn bi la ko suñu borom di takkal mbooloo mu jëm buñ ko fonkul mu ne lu tax fonkuñu dañ maa xeeb pourtant ni ma toll fekk na booba man tawaddaa rafaahu llah wa man rafaahu abxaahu llah dafa yëkkati boppam ci biir yëkkati gi mu yëkkati boppam suñu borom wàcc waaye nit bu wàccee boppam ngir jëmmi yàlla yàlla yëkkati ko boppam. Sëriñ Aliou Xawas dafa mel ni dafa déggoon bu baax a baax wax bi nga xam ni moom la Mutanabbi wax Mutanabbi dafa wax ni maa bi xaw mi saraf ban sarafu bii wa bi nafsi faqartu laa bi judoodi mu ni man yàlla bind na ma boole ma ci askan ñi gën waaye du ma ko tiitaroo mais sama yitte yëpp mooy ñoom mag ñooñu ñu di ma tiitaroo wax ni kees moom sa loolu nag moo di am njàmbaar te borom bis bii suñu borom defal na ko mu doon ko nga xam ni ni ñu mag ñi jàngale dundam ak li ñu jot a xam ci dundam ndax ñun bokk na ci ñi nga xam ni jamonoonte yoon ak ñoom mu daan ñëw ca barab yi ñu nekkoon ca Kajoor nekk ak suñu way di doxu mbokk comme na ko waajuram tedd ba daan doxe di fa ñëw di nemmi ko bokk yi fa nekk ngir xam ni ña fa nekk ñi ay doom lañ ci moom. Daawuda it alayhi salaam am na yëg-yëg bu xam ne suñu borom am na lu ne ci moom mu bëgg mu deñ muy góorgóorlu di xeex ak jikko yi ko naqari di xeex ak jikko yi ko naqari yëpp ba mu yàgg mu jékki-jékki ne def micro-trottoir mel ni moom jaaree ndax xam nga Seydina Daawuda yonent bi ki mu fi jiite kilifa dëkk bi ñun waaw xam nañu ko mu ne ban jikko nga xam ci moom bu baaxul ñun xam nañ ci moom jikko nangam mu dem di rayante ci xeex ba jikko boobu de di ko def ba jikkoom yëpp dañ yàlla ni Jibril mën ngaa dem nag dajeeg moom léegi Jibril soppali ko nit ñëw dajeeg moom Jibril ndeke Daawuda day def micro-trottoir bi dëpp ko micro bi rek Jibril alayhi salaam fekk boobu nit lay mun mu ne ko yow la xam nga Daawuda ni kilifa dëkk bi mu ne ko xam naa am kañ mu ne ko loo xam ci moom mu ne ko kooku ku bari woon ay ayib la waaye xeex naa jikkoom yëpp ban dañ benn problème rek la am mooy day dundee baytul maal ay dépense këram da koo aj ci addiya yi ñu koy jox bu li jënti woon ba loolu jeex rek du am problème Daawuda dellu këram dëkkee jooy yu métti mu toll
ba suñu borom yërëm ko ni ko lan nga bëgg mu ni ko nga jox ma métier mu nga xam ne dinaa ci jëfandiku di ci mën di dundal sama waa kër mu jox ko métier mu weñ mu doon ab tëj yor mbaar di defar ay jaasi ay mbubbi koŋ ay jaasi yi xare ay protection yu nga xam ne ñi xare dinañ ko soxla woo comme menuisier métallique rek bu liggéeyee ba pare lu mu am daf koy séddale ñetti xaaj benn bi mu remboursé ko ci baytul maal bi mu leen dunde beneen bi mu dundale ko njabootam beneen bi mu saraxe ko ngir tuube ko ni mu daan dunde baytul maal te Seydina Ali alayhi salaam daf daan wax ne buñ nee mën ñu dëkk baax ak am diine